salaamaaleykum ces internautes de Bataaxel TV ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay ñu ngi fii tey Tivaouane Diacksao ci Lamsar ci cas bi nga xamante ne nii xew na démb muy cas bu yëm ñëpp bu metti benn liir buñ sànni léegi nag ñu ñëwoon fii tey waxtaan ak bàjjenu gox bi moom mu ñëw expliquer cas bi ni mu demee mais balaa tout d'abord dañ koy bàyyi mu nuyu internaute Bataaxel TV ba pare jërëjëf. maa ngi leen di fay maa ngi fay waa Bataaxel TV leen jox seen yëguwaay am contentement bu baax si yéen parce que lii moom mooy àggale sunu kàddu fa mu war a àgg te àgguñu fa maa ngi leen nuyu bu baax. li nga xamante ne nii xew na fi démb muy benn liir bi nga xamante ne sànni nañ ko mu jur coow lu bëri. parce que heure bi mu amee la 14h naaj bu tàng bi ñu bëri la plupart dañuy nekk ci waajal añ yi ñii dañuy waajal julli nga tombe ci biñ la ko waxee yow yaa ko fekkee yaa ko for wala dañ la kaa foral indil la ko. non non ok waaw man bàjjenu gox laa maa ngi tudd bàjjen Fatou Fofana nekk poste de santé Tivaouane Diacksao poste de santé Moustapha Gueye ay 14h rek lañ ma woo fekk kii di jaay jus mooy deuxième personne bi après suñu UCB bi ne fii daan may wollu tamit ne ma ay di jéeju demal fële sa koñ am na lu fa xew mën na ko wax nañ ma ko kay mu ne ma dama nga xool li ji ko mu ne ko waa d'accord maa ngi fay dem fekkoon juste may jaay dama tibb bool bi rek noonu laa ko tege daa di dem li ma ñëwee nag fekk naa fa police fekk naa fa mbooloo bu takku macha allah après ma ñëwee laa présenté wu policier yi ne ma waa kon ñëwal taxaw ni même pas 5 minutes la sapeur yi ñëw. bi sapeur ñëwee dañ fekk liir bi di dund wala fekk na. mi ngi dund ma ñëwee fekk naa ay dëggay ku ñuy wax ay dëggay moom moo ko yore ndax xale yi dañ koo gis daal di yuuxu ñu daw woote koñ bi yëpp daal di daw ñëw bi ñëwee nag ay dëggay moo ko jël moo ko uuf. ay dëggay moo ko uuf moom moo ko jël. yéen ci yan circonstance lañ ngeen gisee xale bi xale bu tooy xepp la kuy soog a judd la wala liir bu am ay weer la. non xale bu doog a judd la. bi doog a judd la génnul ci matinal bi moom. génnul ci suba. diggante 10h wàcc noonu daal génnul foofu daal. information bi comme yooyu yaay bàjjenu gox bi li ngeen ci jot a xam bi ko police ñëwee def enquête ak yooyu. amaatoo leen benn retour buy wane ne jàpp nañ yaay liir bi def loolu. ba léegi nii maa ngi waxtaan ak bàjjen yi mais nee nañu gis dégguñ ci dara. non. lii lu fréquent di am la ci koñ bi la wala lu bees la lu bees la. waaw mosoon na fee am de ay 2004 yooyu mais après déggaatuma ko fi daal. ñii di def loolu loo leen di wax comme sa koñ lañ ko defee te yaay bàjjenu gox ci koñ bi. xanaa ñu bàyyi ko rek. ndax da ngay nëbbatu bañ a feeñ lii bu feeñee mu gën a metti xam nga da ngay nëbbatu nga nga da nga bëggoo kenn xam ko nga jur daal di def lu mel nii bu feeñee di nga li nga doon nëbb dina feeñ de. li ngay wax ni dafa mel ni da ngay junj. waaw mën na feeñ parce que nit ku ànd ak conscience am mënta def loolu xale bi dara jotu ko macha allah xale bi ku ko gis bëgg ko. xale bi ku nekk bëggoon ngaa jur xale bi démb ku nekk bëggoon nga ñu jox la xale bi bu fekkoon te dañ koy jël rek te duñu àgg police wallahi kon xale bi du génn ci gox bi ni ñu ko yoree woon bëgg nañ ko ñeneen ñi bëgg nañ ko man mii bëgg naa ko ñëpp bëgg nañ ko ma xëy soo ba tey ay appel ak ay message rek laay déglu bàjjen nu ñuy jaar ba mën a jot xale bi nu ñuy jaar mën a jot xale bi may leen xale bi de ba ñuy sàppoor yóbbee hôpital Pikine ba pare dafa ne pare nañ ci xale bi xale état la état bi moo téye xale bi moo ko jël en charge na ko nag tey lañ fa joxante woon rendez-vous mais ay dama ba mu xëyee dem na mais gisante ko ak moom.
muy lu doy waar loo xamante ne nii lañ koy dégg ci dëkk bi bëri na yow ngay bàjjanu gox cas yooyu noonu ndax bëri na li nga koy traité wala comme tey xale boo xamante ne ni dafa am problème wala mu subir benn cas viol wala mu nekk ci benn sëy boo xamante ne nii sëy forcé la plupart yooyu noonu yaa ngi koy dund fii wala bëriwut li ngay dégg. non mas naa ci am benn cas suñu UCB woo ma ne ma dafa am benn problème boo xamante ne am na nekkul ci sa gox mais jege na ko te aw ma kenn confiance yow moom laa am ci sa dal di nga mën a wax ak xale bi bon bi ma demee gis yaayu xale bi yaayu xale bi xamal ma ne xale bi ëmbul ma ne ko ëmbul mu ne ma waaw ma ne ko ma ne ko nee na tuuti kaay mu ñëw mu jël sama loxo teg gis kii bi di battre ma ne ko ma xool sa biir bi mu yëkkati biir bi ma gis ci trait bi nekk si ma ne ko yaay ji ma ne ko yow kii nga ne lan moo ko dal mu ne ma ngelaw la kii bi muy aw fii nii mbalit bi nekk fii nii mu fiy jaar moo indi lii nii ma ne ko ngelaw naa ma ne ko kon ne ngelaw li garaaw na mu ne ma guddi daal la biir bi di funki su bëccëgee biir bi rees ma ne ko baax na ba ñu génnee ba mu gunge ba ci biti ma ne ko xam nga jigéen nga may jigéen est-ce que xam nga sa doom dafa ëmb dama ëmb ma ne ko waaw ma ne ko ne bu ko bàyyam déggee daf may rendi fatit ma ne ko dafa ëmb mu ne ma yow mën na laa ko mën xam ma ne ko xanaa gisoo trait bi si biir bi te kii sax sori na tiit gi muy tiit moo tax tension mënta normal ndax tout le temps tension bi dafay yéeg dañ ko mujjee césarienne parce que xale bi tiitoon na ci papaam ragaloo sax yaay ji mais papa ji la tiitoon ma ne ko dafa jëkk jigéen de dawaluñu tuuti ay 2 mois 3 mois mu woo ma téléphone ni ma sa jànq bi de dañ ko yóbbu woon hôpital yàlla def na si jàmm dañ ko césarienne am na doom ma ne ko noonu ngelaw la moo soppaliku doom kon ngelaw la ma ne ko ngelaw ji rab ba nga waxoon te ñu ko doon faj ma ne ko moo soppaliku doom. liir bi ñu for fii démb moom ban sexe la góor la wala jigéen. jigéen la waaw. xale bu macha allah ku ko gis bëgg ko. ñi def loolu ak seeni waajur yi nga xamante ne nii la plupart ay complice la ñuy doon soit waajur bu jigéen lay doon la plupart loolu leen di conseiller ak lan ngeen leen di. doom kenn du ko sànni bakkan kenn du ko sànni dañuy jël boot rogganti xam ne yàllaa leen ko jox ndax nit sëy na ci néeg lu mat 2 fukki atu yàlla mës a am sax ëmb bu yàqu kon bu toogee ba am lu mel nii wax dëgg neex yàlla na jël boot te xam ne yàllaa ko jagleel. ndax ba muy ñëw indiwul boppam ñaat nit day def lu mel noonu te yàlla nattuwu leen ci doom nit def ko benn yoon rek yàlla nattu la ci doom kon nga xam ne mbiru sunu boroom la nañ jël boot sang ba mu set rogganti kenn xamul kuy jëriñ doom dangay weer rek nga xamoo kan mooy weri xale bii démb li mu am ndeyam ak baayam dañ dund ba dee duñu am bayra bu mel nii mbooloo bi tim xale yi démb fii ndeyam ak baayam nañ dund ba dee duñ ko am ak xeetu ndeyam ak baayam xale bi macha allah ko gis bëggal nga ko sa bopp ko gis rek bëggal nga ko sa bopp yaay dañu gën a farlu ci xale yi bàyyi xale yi ak bët bañ leen a bàyyi ak seen bopp dañu farlu ci xale yi tey surveiller xale yi di leen di surveillance dëgg la ñu laaj fu mu nekk nii parce que niñ naan sikka ma lakkandoo fépp ay metti affaire yi moom foo yaakaar ne defal nga fi ba mu normal am na beneen buntu bu des yooyu ci muccal rek nga gis ku mu bëgg mu ne la bëgg na ko nga ne ko bëgg na la mën nga ko yor mën na laa yor daganal diggante ba bu demee lu mu ci góobe gar ko ndaal loolu mooy sama xalaat. kàddu gu mujj nga nekk bàjjenu gox kaay yi di am intersection normalement waroon na cee am mooy tey nit koo xamante ne ni mu ngi ci état buggu ko mun a waxtaan ak bàjjenu gox ba nga xamante ne nii tey bu mucceeg jàmm sànni du ci am dañuy jël responsabilité jox ko keneen loolu loo ciy wax par rapport ak état beeg gouvernement beeg yooyu ba ci koñ bi nga nekk xamante ne fa la amee. fii ñëpp ay bàjjan lañu ndax képp ku nekk yaay rek bàjjan nga
kenn ku ñu jox rek mën ngaa yore ki ba mujjee woo def na man ak sama yaay kese ñoo nekk nañ ma ko jox mu am ku wéttali ku ñuy wéttali ci kër gi fii ñëpp ay bàjjan lañu mais ñun bàjjan bu ñu ko tànnee président Ablaye Wade moo ñu ko tànnoon muy depuis 2012 tey jii bu doon mi ngi ci nguur gi ba tey nijaayu gox day am ndax ñun bu ñu mënee wax ak jigéen ñi boobaa góor ñi nañu mën a wax ak góor ñi boobu moom mi ngi ko doon mébét mais yàlla dogal ñu yem ci bàjjan rek bàjjanu gox bi tëjulul kenn néeg buntam kenn ku mu am lu ko jaaxal muy xale di mag di ndaw man soo ñëwee wax ak man dinaa wax ak yow ci sutura si njëkk ak teraanga fa ma dëkk kenn du ko xam ndax formation bi dañu koo defal te doom yi nga jur sax nit bu ñëwee tey wax si la problème am moom mii toog waru koo xam danga ko war a dencal secret ñu bari nag loolu lañ ciy ragal nit dina ëmbee fii dem di visiter ji feneen ngir lan bur bañ ñu ko xam di ko signaler mais ñun bàjjani dañoo yar ci côté boobu dañuy téye sunu làmmiñ secret boo ñu wax yow boo ko génnewulee bàjjan bi du ko génne te du bàjjani du yaay ak doom kese ñi ngi lijjante ñi ngi traité yu baree bare kon kontaan nañ yaay booy ci waxtaan bi ci conseil yi loolu lañ doon ñëw di jël si fii nii Tivaouane Diacksao ñu koy wax quartier Lamsar 3 ngay bàjjanu gox bi ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp internetu Bataaxal yi jërë ngeen jëf.